démb ak tey. mais ñi génne xibaar bi waxuñu dëgg. waxuñu ce qui se passe. il faut ñu wax nit ñi la réalité. maire géwél bi génn àdduna jëkkut a génn àdduna comme géwél ci dëkk ba. ñi jëkk a génn àdduna fan la ñu leen suul. anañu fan leen suul sëg yaa nga fa ñu fay suul kuy géwél ak géer yooyu amu fa woon. c'est-à-dire dafa am ay ndaw yu gëm lu bokkul ak lu magi dëkk ba gëm ak waa dëkk ba ci wàllu pas-pas. ŋàññi la waa dëkk ba gëm ŋàññi seeni jàkka weddil leen la ñu gëm bi seen mbokk deewee nag ñu leen comme ñun gëmoo leen ba ñu daanaka du ñu ay jullit kon bu leen fi suul seen mbokk voilà la réalité léegi nag waa dëkk ba waxaguñu joxeeguñu seen version ñi wax ñépp ci ñuy victimiser wu lañ mais il faut aller au fond des choses pour demander ce qui se passe mais mënoo ñëw ci dëkk ñi sos dëkk ba nga araamal leen seen diine sikkalal leen ko am beneen pas-pas ak naneen noo gëmee mais ñoom itam am nañu droit boo fa deewee ñun la mais gay de comme ñun suñu jullite baaxul doo julli suñu ay jàkka gëmoo suñu ay imam gëmoo suñu ay chef de village bàyyi ñoo suñuy sëkk léegi nag décision finale bi autorité administrative moom moo koy jël xëy na mën na bañ a nekk raison pour ñun la doo fi suul une telle personne waaye nag village dafa am ay réalité parce que village moo mën di dem par exemple foofu na ñu ni fii la ñuy suul ñu sant Diop fii la ñuy suul ñu sant Ndiaye fii la ñuy suul xëy na da ngeen a juddoowul ci village mais loolu daf mës a am ci village fii la ñuy suul géwél yi fii la ñuy suul lii du woon pour beddi compter mais question pour reconnaissance ci nit ki bañ a sori mbokkam la comprendre nga diw ci wetu baayam lañ ko suul diw bi mu deewee ci wetu maamam lañ ko suul loolu la ci mag ñi jublu woon moo taxoon sëg yoo dem da ngay gis ñun de suñuy sëg te sëg dëkk yi village yi ma xam yépp loolu moom moo fa am donc ñi jëkkoon a dee comme géwal foofu suul nañu leen ci dëkk ba mais comme nit ki boo nee nga ak njuliteem setul gëmoo ko gëmoo lennam mais biaay nit ki duñ ko suul lu dul fa mu gëm nit ki duni suul leen ma lu dul fa mu bëgg ñu suul ko fa ak suuf sama am yaakaar la moo tax njabootu Cheikh Ahmadoul Khadim ku génn àdduna même bu dee fu gën a sori ci àdduna bi bu dee néew deli sax di nga sàkku ñu indi la Touba parce que suuf sa nga am yaakaar ak ka sos dëkk ba mais bu fekkee gëmoo dëkk ba gëmoo waa dëkk ba la ñuy woote gëmoo seen jàkk ji ñuy jullee gëmoo mag ña fa nekk di leen ŋàññ mais am nañu droit ni la comme gëmoo ñu sam waay nañ xoolaat ba xam ni nga fi suul wala doo fi suul ñi génn nag ñëpp dañu weeje vilipender imam bi vilipender chef de village bi propos yooyu du dëgg de demal ci administration bi ki nga xam moom moo jiite foofu nga luñtu ba nga laaj ay information luñtu xool lan moo nekk base bi alors doom même pourtant même boo la xel Yacine interview yi doomu maire bi ci boppam moment bi muy wax dañu man bokkuma ak ñoom fi ñuy jullee julliwuma seen jàkka il a été très clair julliwuma seen jàkka sa façon de parler dafa moo wane na comportement moom ak waa dëkk ba foofu la wax ci nekk nag moo tax kilifa yi ci wax bëggumoo ñu gaaw a wax parce que mun nga ci teel a wax après nga juum ko saagal pas-pasam bu la ëppee doole ci dëkk bi ni la doo comme maamam dëkk bi nag da nga saaga sama pas-pas ak samay origine sa maam suul ko faneen fulu sama dëkk voilà la réalité. aywa c'est une autre vérité. 7h. c'est une autre vérité. loolu la. en tout cas daal li gën a wóor. xaaj miin nag tund woowu de ndax pour jaañ moom yaa ko wax sànq am na dëkk yooyu nga xam te ni xaw na koo jege wala kii na ko am na boo ci lim ci ngeexox. Sindia ak moom yooyu xam nañu guy séeréer. tund woowee yëpp loolu dañ na sax Senghor moo ko jikkoon dindi géwalu séeréer bu génnee àdduna dañ koy dugal ci lëmu guy. boobu itam origine bi mu doon demee. Birahim dañ ñëw ni ko yaay ndew jox ko ab lamu or boo demee joxal ma ko sama maam. kii ñu ko bàjjen ndew joxal ma ko sama baay ngóor kii ni ko yaay ndew joxal ma ko sama ndijaay jegaan. ñoom dañu jàppoon ni ki génn àdduna yi dem da leen di rejoindre ci. ba tax kenn ku ne li mu am comme cadeau pour yóbbante ko maamam ji jiitu woon daf ko koy jox réalité la ci wàllu cosaan bu ñu gëm. ñu dugal ko ci guy googu tëj ko fa loolu réalité la. bi ñu ko fi dindee nag ndax ñi xëy na jamono weesu na foofu ci jamonoy Léopold Sédar Senghor lañ ko dindi woon mais guy séeréer xam nañu ko Ngekoox man Ngekoox laa dëkk. nga xam nañu ko Ngekoox ak Sindia laa juddoo Ngekoox laa dëkk donc man réalité yi nekk foofu noonu xam naa ko mais histoire bu mujj bi réalité bi boo woowee préfet bi ne foofu li ma la wax ni loolu la lay wax. léegi nag mais est-ce que El Hadj est-ce que ñoom ay jullit nañu aussi dans cette histoire là. ñoom ñëpp.
ay jullit lañ. waaw mais entre jullit ak jullit est-ce que problème war na posé wu foofu aussi parce que dañ maa tuumal. xam nga tuumal ci àdduna yàgg na tamit. foofu na loolu beneen dimension. xam nga koo saaga pas-pasam. mais mu jaay la ba kenam. mais xam nga da ngeen wax loo xamee ne. c'est une réalité certes. mais une réalité dafa am ci lu muy basé wu ci loo xamee ne tamit mooy sartu réew ma. réew dafa am charte. am charte. charte réew mi tey charte bi ci gën a kawe mooy constitution ci biir constitution bi ràññewuñu ci jullit nga wala catholique nga. wala beneen xeet nga bokk wala lu mu mën a doon. On se souvient d'un grand député sénégalais boo xamee ni suuluñu ko ci biir armel lan lañ ko def ca buntu armel lañ ko suul. muy fii Bétoir. je vais pas le citer ñëpp xam nañ ko. lan moo koy indiwoon des soupçons de dafa bokk ci franc-maçon ndax ci la bokk wala bokk ci ak yeneen donc c'est quelque chose boo xam ne ça existe depuis un certain nombre d'années mais la constitution du Sénégal moom mooy ndeyu charte réew mi ni ñu koy waxee moo am nu mu bindoo tëddee ko ñëpp d'accord ci ne ni lii la ñuy appliquer quelles que soient les traditions les us et coutumes comme on le dit ben dafa am réalité certes au niveau des différents terroirs mais ndax réalité boobu dañ ko war a jël teg ko nële jël constitution jiital wala dañuy jël constitution jël teg réalité également ci ñenn ñi ñu mën ko appliquer c'est peut-être ça la question. constitution dindeegu réalité ci village ba léegi. c'est ça en fait ñun suñu biir village ba léegi nii bu sa papa gaañu wala sa yaay doo dem uti ay certificat d'inhumation da ngay woo kilifa yi ñëw sangal ko suuli ko. ñëw ci réalité quoi. yéen a kaay ay ca xam naa ne débat bi moom très j'ose pas dire que passionnant na mais lu ñu war a mën a lijjante la gaaw balaa bay di wéy. am nga préfet ba dem foofee te jëlul décision. waaw parce que am na réalité bu sax bu mu fa. jeex na en tout cas waa dëkk ba waxaguñ bëgg nañu dégg seen kàddu ñoom itam ñu xam dëgg bi fan la féetee ñu ñëw ci yéenekaay yi xëy tribune kon xëtam bu njëkk Yacine dikkaat na ci facture yi nga xam ne cher na lool te seen o teg ñu ko. mi ngi mel ni itam mi ngi maral askan wi waaye itam mi ngi leen di teg ay factures yu nga xam te ni ci ndóol leen di yóbbu bokk na ci ndox mi nga xam te ne amul qualité gis ngeen fi coow lu ñu fi dund fan yi la ñu génn ak itam factures yu cher te gisoo ndox loolu itam problème la tribune nag dafa samp laaj est-ce que jotul njiitu réew mi moom président de la république daal di jël dossier bi en main ndax Sen'Eau dañoo amoon yaakaar ci ñoom ba jox leen mbir mi waaye France daal di xëddem sénégalais yi ñu ngi dund lu métti ci ndox moomee ñu des ak tribune ba léegi ak lu jëm ci wàllug local yi nga xam ne jàpp nañ ko ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru janvier 2022 Yacine risque yi nga xam ne jël nañu ko ñoom ministres yi ak DG yi bokk na ci ñoom ñu investir ci gox-goxaat yi ku ci gañewul moom xam nga li lay xaar loole nag duñ leen ko jàngal libération xëtam mu njëkk dikk ci 2021 bi nga xamante ni ay scandale moo ko daanaka moo ko lëmbee bokk na ci fukk ak ñaar taftal ñaar ci ay milliards sunu koppar yi nga xamante ni nii daal dinañ koy tibbee ci yéen it ci ay kër yi nga xamante ni nii daanaka ay scandale xew na fa bokk na ci IPRES SICAP Poste Finance LONASE ak Trésor grande poste moom receveur ba dafa daw ak recette ya ba léegi nee na may kenn gisu ko xaaj SICAP xaaj ñeent toftal ñaar ci ay milliards la acteurs yi nga xamante ni nii ñoom ñoo ci laal ñu xam leen te kenn topp leen kenn jàpp leen 4 milliards IPRES moom dossier ba daanaka ticket restaurant ya xaaj yaa ngi koy fàttaliku boobu ba léegi point mort la ne ñi nga xamante ni nii ñoom lañ ca dut nañ leen ci baaraamam tuuma booba léegi France daal di xëddem boo koy xayma daal ci 2021 bi fukk ak ñaar ci ay milliards ci réew mu ndóol wiy jooy ndox Birame yaay reetaan de Birame lii tey na war mais Mouhamed waaw am na ay poste Sénégal buñ la fa tabbee xam nga lan la pour nga dem defaru ji Sénégal mooy dëkk boo xam ne am na ay direction yoo xam ne da ngay dem seeni directeur kër ya ñuy tabax fa ñuy dëkk da nga naan non ñii fa seen salaire mayu leen ko. ak boutique yi ñu ubbi seen jabar waaw salaire mayu leen loolu day la waat Adama Gueye poste démb mi dafa graaw de waaw foog ñu dégg ko moo tax critique xaaj ne Macky Sall moom lu mënti xaw mooy homme de l'année moo xam mu baaxoo moo xam mu bon. parce que critique moom jëppal na ko. ba dee waaw. golo de daa taxaw ci seetu bi yàgg mu ni ba dee. ba dee critique moom nee na ak lu mën a xew. Macky mooy homme de l'année. ba dee moo xam mu baaxam moo xam mu bon ay jël tribune na ko wax ñu ñëw ci
Vox Populi xëtam bu njëkk Yacine dikkaat na ci li ngeen doon débat léegi muy Pout Diagne ak pratique yi nga xamante ne ni ma nga fa xew problème mu caste la ñuy wax ak géwal bu ñu ne duñ ko fa suul loolee itam doon na li nga xamante ne nii lu doy waar la actualité la également mu doon li nga xamante ni également am nañ ci yaakaar ci ne daan ci am ak gindi ci kaw bu ñu dégloo waa dëkk ba ñoom itam soxla nañu seen version des faits ñu xam mbir mi naka la tëddee alors ñu ñëw ci les échos xëtam bu njëkk violence sacrifice humain en direction des élections locales lii nag moom xaal tàmm nañu ko saa yu ñu jubee élection moom ñi naan albinos yi muy puune yi xel day dem ci ñoom parce que ay sacrifice am na si nag dóor na ci kaw taabal bi ne leen yéen politique yi ak ñi nga xam ñoo koy def ak ñeneen. bàyyi leen puune yi. am na si daal défendre na cause des albinos. nañ leen bàyyi nag ay nit lañ. wax dëgg yàlla. waay sacrifice en tout cas daal ñi nga xamante ne également ñooy sulli ay néew ngir ay sacrifice nan ko bàyyi man politique Yacine daal man jaaxal na ma daf daal jar lii yëpp. politique moo tax ñu am na ñoo xamante ni. waaw mais non des élections locales am na si peut-être ay jàngat am na si dafa def jàngat Yacine am na si dafa def jàngat ne en plus des élections kon bu ñu jëmee ci ku lu olof na ku ndëbin rey sa maam boo séenee lu ñu daw wax nañu dëgg nañu bàyyi ma ne néanmoins bu ñu jógee si élection yi sacrifice yi day continuer taw noonu rëcc la ku ne xam ne taw nawet a tax taw noonu rëcc la jëlaluma kenn paar nag sama xalaat dong laa kéemtaanu yàlla dafa war a yegg ba ci kaw kuy sulli néew ba xëcc sa loxo ne la kaay doo dem. billaay nga taxaw ba ñu fekk la fa. yow daa war a def loolu waay. ay jël ñu ngi jàpp seen loxo. alors rapport ITIE 2020 milliards yi nga xamante ni jëm na ci wàllu milliards pour les exploitants misère pour les travailleurs noonu la xët bu njëkk ECHO daal di dikk ITIE également dikkaat na ci Petrosen bi wax ne dañ leen nëbb ca ba ñuy amal ay seen ay vérification lu am solo ngi noonu. waaw seen ñi exploité miinu Sénégal. waaw wala ressources Sénégal yi. waaw ay Sénégalais ñooy liggéey ci entreprise yi. waaw te billaay ñu ngi bëgg a def. ay non da nga naan ay esclave nañ leen fa jàpp. te France daal di xëddem. doy na xam ne yow yaa ko moom. ayca ñu ñëw ci peut-être l'observateur xëtam mu njëkk dikkaat na ci wenn dëkk ak ñaari xarkaram mu mel ni kon dafa am ñi nga xam te ni biraan dañuy gën a ku yor koppar riche am ñoo xam te ni dañuy gën a pauvre loolu nag li koy firndeel mooy xëy na yéenekaay bi dikkoon ci ay détournement ak scandale financier à coup de milliards ñun baadoolo yi ñuy gën di dee loolu moo fi am doy na war na mi ngi noonu réew maa ngi noonu gis nga kii moom ni mu ko nataalee teg na mission bu baax nga xam te ni biraan mi na ko lool ci wet gi bii moom kenn xamul lu kenn xamul lu mu ceeb xawla salaamun xawla bu lu baax lii xam ne ni michu la mais lii kenn xamul lu mu waaw lii moom kenn xamul lu li kenn xamul li de xaar daal mel mu caat la de laay kenn xamul lu mu kenn xamul michu yi daal leer na waaw ñoom michu yi foofa naag ñoom biraam l'incroyable disparité entre le waaw mi ngi noonu pouvoir d'achat waaw mooy njëgu baadoole bi ak njëgu ki nga xam waaw mënta yam Yacine 8h02 jot na yi ci des ma jéggal la ko yaatal gi ci kanam lay doon xëy na ak Mantoulaye Thioub Ndoye bi ginnaaw xibaar yi réew mi daal mi ngi noonu atum 2021 buñ ko doon xayma ci ay jafe-jafe ak sénégalais li ñuy dund metti na tar na 22 nag xaaj mi ngi ko doon wax ci annonce ba bu naree ñaaw yàlla mel ni bii ndax fekkee nan ko waaye bii métti na de waaw ay jafe pare nga aywa ñëwal jàll si xibaar pare bu ma de Arim Gueye maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow ak Aïda Seck da ngay naan noppi naa loolooy olof bu baax noppi nga waaw boo noppee ñëwal kiiwaat yeggale fii nii Mamadou ba suba de incha allah Birahim nga desandeeg ñun à Haj Mansour ñu jaar ci xibaar yi bu soobee yàlla kenn du ko sul suñuy sëkk ndax géwalu séeréer la wax joojee day tas na ci Sénégal diggante barki démb ak léegi si am nu ñu ci yëkkati kaddu daal di koy ñaawlu loolu nga am ci Pout Dagga nekk fële ci région bu Thiès dinañ ci dellu soit ak réaction yi nga xam ne jib na ci lu may loolee dinañ wax ci élection locale yi ñu dëgmal nga xam ne fitna ji daal dinay commencé ci diwaanu Kaolack Serigne Boub nee na waa benn bokk yaakaar ñu jëfandikoo ay armes à feu boole ci itam am nañu image yuy dëggal la ñu wax noonee nga xamante ni bii def bu ñaaw la te it nag mi ngi fësal googule accusation ci kanamu way taskatu xibaar yi
xibaaru sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mbuup yéenekaay yi Mantoulaye Thioub Ndoye faram-fàcceeg xibaar yi ak Mouhamed Babacar Diop lay doon.